ñu ma daal dañoo bëgg ma toggal leen ceebu jën. ceebu jën. te man ceebu jën dim amut waaw wër naa ko fii yëpp fu ma dem du ma am jën. man daal ma teg cindi rek ma ne naa ko dugg ci barke Abou Bilal. wallaay. dama ko dogoo ci barke Abou Bilal rek. daal di gis nga dem jën boo xam ne toog ci biir cindi. macha allah. man daal oustaz. ma naan di waa jën bi ci cindi nag. ma ne xaaral ma teey. est-ce que du taalibe Abou Bilal moo nekk ci cindi wala kéemtaanu Abou Bilal. kéemtaanu Abou Bilal la kooku du sama taalibe kéemtaan la. kon boobu yaa oustaz daal man daal ma gëm yàlla rek gëm la. waaw. ma daal di togg ceeb bi. togg nga ceeb bi. togg naa ko. saf na. saf na ceeb bi mujj naa saf. saf nii mag. jërëjëf lépp ci barke Abou Bilal damaa jékki rek ceeb bi ubale. alhamdulilah ma naan ni bii gënu Abou Bilal bi la. ndeysaan ci waawoon bi daal lépp ci lekk ñëpp. macha allah. xoolal ñëpp koo xalaat toujours yu baax ñëpp ñu ko dalee gaaraat. kon daal benn jën boobu nga xam ne benn jën bi génn ci foofu moom la waa Tivaouane añee ñoom ñëpp moom la ñu añee. ñëpp moom la ñu añee ñëpp. ba ca gan yaa ñëpp. alhamdulilah macha allah. waaw léegi nag man damaa bëggoon nag yow tamit comme que suñu jën dafay manqué dañuy defal ay kéemtaan. bu soobee yàlla dina xam nga nooy def. waaw da ngay dem ba ci Tivaouane ci dëkk ba. ci dëkk bu tedd boobu nga xam ne mooy Tivaouane. loo fa ñaan rek da nga koy am waaye incha allah ci sama kattan. ak ci sama xam-xam ak sama miracle. waaw taxawal fi nga taxaw nu mu tudd ci ban koñ la. ban koñ nga taxaw nii. maa ngi taxaw Kër Matar. Kër kan. Kër Matar ci wetu garage bi laa taxaw. Kër Massar ci wetu marché bu bees bi. bi nekk fan Tivaouane. waaw. Wazimanu. Wazimu Zama. soxna si. gasal ci suuf gasal fi nga taxaw gasal xool loo gis. loolu gis de ay ginaar laa fi gis. alhamdulilah macha allah. kon ginaar yooyu nga xam ne da nga gis ko. na nga ci togg ñeent ba mu baax. def ci pomme de terre ak mayonnaise dem yàkkal ko sëñ May Si Mansour maa ko jox. kon ma tuuti ko def ko ba mu baax. waaw mu doore noonu rek. yow noo mel soxna si noo mel. man. waaw xanaa son rek. da nga son. waaw. macha allah booy dem na kër sëriñ bi di ko jox ginaar gi na nga sol lu yiw dégg nga. waaw boo demee ma sol lu may sol. solal mën fa bu rafet dégg nga. man damaa ayoo mën fa yàlla. kon bul dem toogal dégg nga. waaw toogal bul demati. waxtaanu koor. macha allah. su ko defee. Aïcha Lula daa day taxaw. ba Aïcha Lula taxawee ne papa ci arab. wasalaka la walaana Aïcha ay Lula. dama koy laaj ne ko Aïcha Lula bi may déclaré ne man la bëgg man la tàmm lan la ko waxee ci kanamu papam. wasal Aïcha Lula كالكلا زلمنا انا اقول كلا ولكن اشعلولا تاتي هنا وتنظر ابوه لا ابو هذا هو ابي بالله انا هي بولي ابي بالله انا اشعلولا انا ما في نام لا تنام انا هي بولي ابو بلال ولكن دينة ابي بالله هو جيد boobu ndeysaan Aïcha Lula mu ngi wax yaay ji papa ji ne ko papa man daal Kouthia dama am problème pour xool ko ndax su ma ko xoolee dafa mel ne bët yi ci boppam dafay daw mel na jant bi ak weer bi papa ji ne ko macha allah papa ji ne ko Aïcha Lula ci arab ne ko li nga wax rek ne mu ne ko papa su ma xoolee Abou Bilal bakkan bi day mel ne biddéew papa ji ne ko macha allah mu ne ko papa Abou Bilal bu jëlee benn tànk bi di ko teg day mel ne gëlëm guy dox dafay daagu nànk di daw ndekete góor dana jonge dañ koy xaar ci jigéen waaye ndekete góor dana jonge góor bu jonge mooy maanaam góor bu xam ñuy dundee ci àdduna fexe ba booy taxaw di wax ni ngay dégg daal di xam ne li ngay wax ci xol lay jóge macha allah dafa am ku nekk ci ligne bi ak ñu daal di koy jël allo. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kooku El Hadj. waaw. waaw man la góor gi Ndong Gambi. na nga def góor gi. waaw maa ngi fi rek. yaa ñu woowee fan. waaw Gambi laa leen di woowee nii. jërëjëf.
waaw man dama kontaan ñaari yoon. ñaari yoon nga kontaan lu tax. waaw dama kontaan parce que dañoo ñëw suñu président bi. jërëjëf macha allah macha allah Yaya Jammeh macha allah Yaya Jammeh. boole ci soppaale la bu baax a baax a baax. jërëjëf macha allah Yaya Jammeh Yaya Jammeh. moom dëgg Yaya Jammeh leen lay xoolee. macha allah. moo lay xoolee fii te bëggoon nañ vraiment oustaz nga ñëw defal ñu conférence nag dëgg. waaw xam nga ne nuroo yàlla mooy def loolu sëñ bi. waaw fan ngay wootee ci Gambie. Gambie maa ngi wootee Bakaw ngay wootee. waaw. nga ne daal yow daal boo ma gisee sa xel day dem ci président bi. waaw moom saa yi ma gisee daal fu ma toog si télé bi daal fu ma la gisee sama rongoñ dox na waaw dëgg sa neex yàlla. waaw yàlla moo koy def parce que gis nga nuroo waale yàlla da koy def may wax ne fekkee ne président Yaya Jammeh mu ngi seetaan émission bi te xam na ne nuroo am na moom ci boppam bu fexewul ba nuroo waale boobu toog ñoom ñaar ñu toog dend moom président ba ci boppam danañ jàpp peuple Gambie yëpp wari nañu. macha allah su ko defee sëñ bi ana nga. maa ngi lay déglu. waaw lan nga doon laaj. waaw man dama am benn laaj bu ma doon laaj. yow na ñuy déglu. waaw man daal démb ci guddi. dama toog ba ay 3 heures du matin yee soxna si ne ko defaral ma xëdd. waaw léegi bu ñu defaree xëdd bu kii nag bu am taalibe bu neex. léegi ci biir defar bi mu tegal ma ko le temps ñuy ñor bi nekkate man nelaw naa. ma tiit nelaw muy fajar ma lekk. te dégg naa heure Gambie ak heure Sénégal bokkul ndax am naa koor wala aw ma koor. heure Sénégal mooy heure Gambie kat loolu tappale la kat 3 heures du matin mooy 3 heures du matin Gambie amul benn décalage horaire da nga daan heure Sénégal kat wala heure Gabon wala nga ne Pretoria wala nga ne beneen dëkk waaye loolu tappale la ndax Gambie mooy Sénégal Sénégal mooy Gambie yaa ngi dégg sëñ bi noo tudd. man kii góor gi ndong laa tudd. góor gi ndong. kon jàppal ne jàppal ne yow sa ndong li si boppam dara nekku ci te yow góor gi ndong wari nga yaag sa ndong yéen a ànd wari kon jàppal ne sa koor gi ndonge na. macha allah waxtaanu koor su ko defee ñu nekkoon fi nga xam ne moom mooy alxatami daa dee taxaw Aïcha Lula wax loolu wax ju rafet bi nekkate Alaaji Abu Bilal góor bu jonge la wasakal al salakal waral boobu patar ak puutar ñu ngi taxaw di jàppale bundux bundux moo nekkoon sama jamaale wasakal wula asakal bundux maanaam nga wax leen bundux nan la doon waxee wax yu ñaaw yi sama kaw bundux muskila bundux bandax lesta jeed banda puta batar lesta jeed xutur ana hala muskila xatar alarka ولكن البطر البطر أشهد أنا لا يحب البطر أنا يحب البطر أنا يحب وزاق الكلام ولكن أشهد لا boobu géwalu arab baa ngi taxaw di jàkkaloo man mu mel ne Kiné Lam wala mu mel ne tey ndaanan bu mag wala koo xam ne moom mooy seen président communicateur traditionnel ku ci mel ne Mansour Mbaye waaye amoon na tamit géwalu arab bu mag boo xam ne bu musaan wax ñëppay dégg kooku moo taxaw ne alxatami mu ne naa mun na ko gis nga jëmm ji ñuul ji jógee Afrique dëkk bu ñaan Sénégal bàyyi koo ñëw sooy xool ni muy waxee nga xam ne mbëggeel gi muy wax ci sa doom ji dafa dëggu mu wax ko ci arab ci kanam moom dina ko wax léegi mu daal dina gis nga kii am na ku ne ci ligne bi ay ta jël ko waaw allo salaamaaleykum. maaleykum salaam kookan la. xëy jarul laaj ci joxoon rendez-vous bi si tey bi la. waaw kookan la sama pël bi. allo. waaw pël bi tey laa la joxoon rendez-vous waaye nga may ma tey dañu talul ay waxu nag tey dañuy wax affaire diggante Aïcha Lula Palestine ak Israël loolu mooy waxtaan bi tey. waaw non sëñ bi dama lay wax xoolal man li mu bëgg mooy bind xale yi jigéen ñooñu toog. kanaa mu ñëw nga soppi leen ay nag kon yow da nga am looy def kay. yow kay xale yi jigéen ñooñu toog ñun soppil ma leen ay nag ñoom ñëpp ñu doon ay nag ndax man ndawal def manqué te dama bëgg jaay samay nag te yëpp amul soppil ñooñu ay nag nga jox samay nag. yow daal sëñ bi wax dëgg yàlla ko yabaate nga xool xale yu jigéen ñu jekk yi daal di toog nga ne da nga la bëgg soppale ay nag yow sa bopp ci boppam seen toogaay boobu amul benn njëriñ soppile ko doon nag sax ko jël seen toogaay boobu toogaay dara waaw bu ñu nitu dara xale jigéen ñi yow ak ñoom yéen a bokk complot ngeen toog nga naan oustaz nga teew doonoo dara yow boo doonoon dara jënd jox rendez-vous ay une semaine ci génne wa samay nag waaw hay dara waaw doo dara
tontu leen ko tontu leen ko wasimaanu wasamanu wasimu sama man balaa caa ngeen soppale ko naan ngeen doon ay nag moo gën ngeen naa wasamanu wasimanu wasamanu wasimanu haram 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 génn ko ci ligne bi yaa dul nitu dara yow yaa dul fayu leen waaw seen oustaz kenn waru ko laal taalibe dafay dëggu ci diggante sëriñam benn taalibe du nangu ñuy xas sa sëriñ amul benn tarixa boo xam ne Sénégal da nga nangu taalibe bi ñuy xas sa sëriñ nga na tekk lii bu amatee da ngeen di xaru war a ngeen daanu leen ndax lii waru leen ko nangu. def lu ndaw am lu rëy li ko dalee le 28 juin ba le 29 juillet yónnee leen seen suukaru koor ak Wari si njëkk yu yomb ngir mën a gagné semaine bu jot ay enveloppe bu fukki junni ajuma bu ne dinañu may ndogu si yenn saa yu boutique Wari Wari ngir woyofal sa àdduna. Tous les enfants rêvent de devenir plus grands. Pour leur croissance, rien de tel qu'un bon petit déjeuner avec tous les bienfaits de la vache qui rit. De la vitamine D, des protéines et du calcium. La vache qui rit, du fromage, du rire, il n'y a pas mieux pour bien grandir. cay dolli ma soow bi gën ci soow yi indi na mbuusub caakiri de yomb na wóor na te noppale mi ngi nii dikkati nañu ñoo ngi nii dolli ma mi ci mbuusub caakiri bi dafa tellement neex way musali ak ñamali saa yu ñëwee neex musali ak ñamali saa yu ñëwee neex dolli ma caakiri dafa tellement neex dolli ma caakiri dafa tellement neex dolli ma caakiri caay dolli ma fu mu jëm ak ñun indi na mbuusub caakiri de jóg leen ay caay dolli ma caakiri dafa tellement neex te noppale. Laxda meew bu mat gaaw a seey sell te neex a wayal Laxda moo gën ci seen bépp togg buy ànd ak meew baax na ci seeni beñe laax wala njarum soow meewu Laxda dina leen dolli vitamine ak énergie te baax loolu ci seen yaram. chéri bi lii mooy ban meew. kii mooy Laxda. meewu Laxda moom la njaboot gi taamu moo gën ci ñoom neex na sell na ak Laxda bànneex du gëj ci kër gi xale ak mag ñépp lay bégal. Laxda jaf ka meew bu mat. Salut ma chérie, je t'ai apporté des sacs 100% original. jeeg bu jar mooy original tomate naturel 100% Sénégal. duma ko wecce jeeg bu jar. waa maman Nogay yow foo jëm asa saako pomme de terre bu diis bi rek pour accompagner sama plat yi. xale nar a raxas nar a xolli nar a baxal loolu dafa metti jaaral kër ga dafa am lu ma la bëgg a wan loo xam ne dina la neex. defar purée bu neex yomb na lool. ngay teg sa ndox yokk ci sa meew tàngal ka tuuti jël sa xorom bu yam daal di ciy def nga jël sa sachet purée de